baax di leen siyaare. man de mbirum Ngor si Diagne naruma ci woon a wax sax ndax moom ci boppam du nit ko am solo daal dama ko jàppee wut nit ko am solo ba noppi dama jàpp ne it dese naa yemb dal waaw ndax wax dëgg yàlla koo xam ne day dëkk ci di la tooñ di wax ci yow lu ñaaw moom neexut di sëgg toujours. damaa gis tamit ni moom yi muy wax du xam-xam daal maanaam moom dafa mel ne day tromper nit ñi nga xam ne xamuñu dara ndax yi muy wax di maanaam affaire garaaw la daal daa mel ni laa gis muy def di wax naan ay xawma lislaam war nañuy xalaat ci ñi nga xam ne dañuy dem ci espace bi di fa am ay na xawma lan ak lan nan lañuy jullee nan lañuy woore mais yooyu nga xam ne ba ci lislaam waxee kenn daa xam kañ la loolu ku xam dara moom doo ko def problème parce que lislaam wax na ci bu yàgg moo lay xool ne moom li muy wax xamu ci dara. li mu wax tamit ni dañuy corriger mbiri mag ñi ak yu mel noonu bu dee sëñ Tuubaa mi ma xam moom sëñ Tuubaa nuñ koy corriger laa xamul ndax sëñ Tuubaa li mu bind ci tawxiid moom du waxi boppam maanaam li lislaam wax ci tawxiid moom la taalif daat koy gàttal woy ko ci nit ñi gën koo mën a xam gën koo mën a mokkal bu dee fiq tamit noonu bu dee ci tasawuf tamit noonu kon loolu moom loo ciy corriger mooy lislaam ngay corriger bu dee yeneen mbind yi yonent bi la ciy tàgg di ci wax ay jikkoom ak fi mu toll ci suñ boroom ay mu'jizaatam ak njàmbaaram ay jikkoom yooyu la ciy wax yenn taalif yi ak di ci julli ci moom ak di ko tagg loolu it gisuma lañ ci mën a corriger bu dee yi nga xam ne sëñ Tuubaa da ci wax ay mayam it yooyu nit ki nga xam ne dafa wax ne yàlla may na ma nangam loolu moom da nga koy gëm wala nga weddi ko rek boo ko gëmee doo ko corriger boo ko gëmul tamit waroo koo corriger ndax loo gëmul moom yaakaar naa waroo ci wax parce que am na yoo xam ne kenn mënu koo indil dalil mi ngi mel ni nga ne alxuraan ji yàlla waxu ko rek yàllaa ko wax maanaam da nga koy gëm ni yàllaa ko wax ndax yonante bi nga xam ne moo ne yàllaa ko wax lii ñëpp xam nañ ko ci ak maandu akuk dëggu akuk ragal yàlla moo tax ñu gëm ni lii mu wax ni yàllaa ko wax li sëñ Tuubaa wax it noonu lañ koy gëmee maanaam sëñ Tuubaa ñëpp xam nañ ko ci ragal yàlla ak maandu ak dëddu àdduna akuk mbaax ak lim daj ci lislaam kon lu mu wax ni yàlla may na ko rek yow boo xamee sëñ Tuubaa di nga xam ne mérito nag ndax lim daj ngir yàlla ak yonante bi kon lu yàlla di joxe rek war na ko mën a am ndax yàlla jombalewul jaamam ñi dara rawatina jaamam ñi ko nangul kon loolu moom it gisuma lañ ci koris bu dee ci wàllu naxwu yeeg sarfu yeeg balaaxa yeeg yooyu loolu moom dama ko jëlal loolu moom amul niveau sax bu mu mën a corriger sëñ Tuubaa te nit it boo ko gëmul na wax dëgg yàlla war nga mën a wax ju rafet ci moom wala nga maandu ci moom waaye nag toujours di dal ci kaw nit ñi loolu wax dëgg yàlla lu ñu war a saafara la man ñi nga xam ne dañuy wax ne état bi amu ci responsabilité di ci génn responsabilité état bi d'accord maa ngi ñëw état bi mooy responsable lépp même bu fekkoon numee wuñu Omar Diagne sax ñooy responsable lépp luy xew ci réew mi ndax ñoo war a fexe nit ñi di dund ci jàmm rawatina nag ñu nommé ko mu nekk présidence nekk ab directeur ci présidence nga xam daanaka moo yor lu bari lu aju ci palais bi moo ko yor kon kaw kenn mënu cee génne responsabilité président ak premier ministre bi ndax bu dul dara rek ñoo war a fexe nit ñi dund ci jàmm ñiy tooñ ñu leen di teg ci yoon fexe ba kenn ku ne ñu respecté la nga gëm rawatina nag bu ñu nomee koo xam ne ci yu mel noonu lay yëngu di tooñ nit ñi di tooñ communauté yi boo gisee waxam yi nga xam ne waxoon na ko bu yàgg ñu génne ko li tax ñu génne ko mooy bi mu koy wax booba tekkiwul dara booba joxuñu ko woon importance bi mu am waaye comme nag dañ ko fal moo tax ñu génne ko woon Bassirou Diomaye Faye mi nga xam ne moo ko fal mu xam ne kii ma fal kat lii la doon wax ci communauté yi ak ci nit ñi bu fekkee da nga ko xamul woon ba fal ko na nga xam ne lii la doon wax bu fekkee xamoon nga ko nag ba pare
continuer di ko fal kon ñu xam ne li muy wax dala neex waaye ñoom seen responsabilité kenn mënu ko cee génne seen responsabilité wax dëgg yàlla kenn mënu ko cee génne léegi nag ñi nga xam ne dañuy wax ne yu mel ni dañ ko war a bàyyi muy jàll rek naan sëñ Tuubaa kenn du ko xeexal loolu man dama jàpp ne waxi yaafus la rek ndax sëñ Tuubaa lislaam la woon te lislaam sax dañ koy xeexal yàlla dañ koy xeexal yonent bi dañ koy xeexal te sëñ Tuubaa baale woon na ay noonam waaye sëñ Tuubaa dimension ba mu tolloon fa mu tolloon ci suñ borom ba ay noonam mënaluñ ko dara ba mu xam ne bu leen baalee du ko wàññi dara ñun àgguñu foofu te am na tooñ yoo xam ne baale ko yokk fitna lay doon moo tax dañ ko war a régler benn yoon mu jeex wa xaatiluhum hattaa laa takuuna fitna am na foo xam ne baale mooy gën mooy bu fekkee boo ko defee ki la tooñ ci njuumte ak ci ak jaaxlu nga xam ne dalaa tooñ ci ak réer wala ci ak njuumte kooku moom mën nga koo bal waaye ki lay tooñ ci maatay nag man di la won ni maatay kooku boo ko dee baalit ci fitna ngay dëkk moo tax wa xaatiluhum hattaa laa takuuna fitna dañoo war a fexe nuñ jeexale mbir yi te état bi nag moo ci ëpp responsabilité ndax moo war a fexe nit ñi dund ci jàmm kenn ku ne respecté ngëmu ka ca des bañ koo agressé kon état bi kenn mënu cee génn seen responsabilité te war nañoo jël seeni responsabilité maanaam damaa jëlee dàq ngóor si waaye dañ ko war a teg ci yoon dañ ko war a jàpp teg ko ci yoon mu nekk ci lim gëm te bàyyi nit ñi ci liñ gëm waaye di agressé ngëm yi nit ñi toujours état bi di la nome loolu wax dëgg yàlla jaaduwul du yoon kilifa yi nga xam ne it sëñ bi da leen a jiital ci kanamu nit ñi ñu jéem a xaw a am fulla tuuti daal état bi respecté na yoonu murit waaye nag bu fekkee dañoo am ay kilifa yu nekk ci kanam yoo xam ne wanuñu état bi fulla di fa wan ak ñàkk fayda ak doyadi boobaa état bi da leen doyadal rek moo tax wax dëgg yàlla état bi ñoom wane nañ ab yar ci wane nañ ni respecté nañ yoonu murit ci président bi ak premier ministre bi li ñuy wane bu ñu fi ñëwee mooy respecté nañ leen waaye nag bu fekkee daa am ñoo xam ne dañ leen di doxale suñ diggante ak état bi bu pare ñi fay wane ak ñàkk fayda boobaa état bi dañuy ñàkkal fayda rek moo tax ñooñu war nañu jéem a am fulla nag jéem a am dignité tuuti daal jéem a respecté seen bopp respect bi leen état bi jox ñoom ñu fexe ba respecté seen bopp waaye am na yoo xam ne daal wax dëgg yàlla dañoo war a xam ne daal ñi nga xam ne dañuy wax ci turu yoon wi ñu xam ne waxuñu ci seen kàddu ñoom kese waaye ci turu yoon wi yëpp la ñuy wax kon war nañ fexe ba li ñuy wax ñëpp di ci gis seen bopp ñi nga xam ne dañ leen defloo ci turu yoon wi ñuy def loo xam ne dina ñëpp dañu ci gis seen bopp waaye bañ a def loo xam ne day doyadal nit ñi ak di décourager nit ñi ak di wax loo xam ne day tax nit ñi dañ naan kon nañ seetaan rek di wax loo xam ne daal nit ñi dootuñu am courage pour taxaw sax yoon wi ndax dañuy décourager am na wax yoo xam ne wala jëf yoo xam ne moom bu ko kilifa yi di def nit ñi dañuy décourager sax daanaka dañuy mujj mën naa woyofal sax seen ngëm moo tax ñi nga xam dañ leen di jiital war nañuy xool li ñuy def ak li ñuy wax te xam ne defuñu ko ci seen tur ñoom kese waaye ci turu mbooloo mi lañ koy def ci la ñuy wax tamit kon daal ci gàttal sëñ Modou maa ngi leen di encouragé ak di leen xamal ne ñi ngi ànd ak yéen lépp di wax murid yëpp it ñu jàppale leen ci ndax liggéeyal sëñ bi la daal te am na yoo xam ne nag wax dëgg yàlla kenn waru ko woyofal waxaatiluhum hattaa laa takuuna fitna xeex nag mu nekkul ne jël ay jaase wala ay yadd rek la waaye xeex ci façon boo ko mën a defee rek ngir la ngay saafara woo rek loolu ab xeex la kon nañ mën a def daal ba nguur si nekk ci lam ne te bàyyi ñi ci luñ ne daal moom nañ ko jàppe ni loolu mooy xeex bi te mooy taxit jàmm am te état bi ñu xam ne ñooy responsable lépp ñu jël seen responsabilité maa ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaare man de mbirum nguur si jaañ